si nii noonu lañ doon doxee waaye buñ ñëw topp mbawoor mi rek am na solo waaye li ëpp solo mooy nañu xam ki ñu fi dajale kan la ak ni mu doon doxee kenn ku nekk jéem cee jël benn bind boo àggee man ko yóbbuloo waaye na ngeen xam ne jàmbaar dëgg moom la ñuy fàttaliku tey jii jàmbaar dëgg la ñuy fàttaliku ñun ñi nga xam si dëkk nañu ko moom xam nañ ne jàmbaar la ndax bokku ci ay turam sax sëriñ ko sa alxuraan daal lañ ko wooye ndax ñëw nañ fii ba taay fekk ko mu yor téye rek alxuraan kon jàmbaar dëgg la ñuy fàttaliku ñu ngi ñaan nag suñu borom taas ñu ci barkeem ñaan suñu borom yéegal ko ci maqaama ya gën a kawe waaye di ñaan suñu borom njaboot gi nga xam si ni ñoom la fi bàyyi suñu borom teg ci ñoom loxo njaboot gi mu fi bàyyi tamit yéen taalibe yi nga xam si ni yéen yaakaar kër gi ñu ngi dalal seen xel ñun ñi nga xam ne si ni ñoo dëkk Daaru Salaam ñoo xam si ñoo dëkk doog ñoom fii ci tund wi njaboot lañ goo xam ne njaboot bu neex a dëkkal lañ waaye njaboot lañ goo xam ne la leen sëriñ wayjur bàyyi loon ci ak jokk mbokk ñi ngi ci ba ci sëriñ Kara mi nga xam si ne moo ci mag boo xoolee daw bi boppam bi ñun lépp luñ xam ci njabootu sëriñ Kosso Gana rek ci dëkk bi la ci kër gi lañ leen xamee da nga fiy ñëw mu ne diw mii diw sama rakk laa ko tudde sama rakk jooju sëriñ Kosso mi ngi ko tudde diw sàngam kon moom it mi ngi jéem a bay aw waaram ci li ko wayjuram batale woon moo ngi ñim bokkal sëriñ Kosso ñëpp nag ndax ku ñëw fii da nga xam ne ki fi jóge baax na waaye ñi fi bàyyi tam wax dëgg ay jàmbar lañ ba ci sëriñ Mourou moom it mi nga xam si ni moo fi nekk ñu ko wax sëriñ Mourou Ndomba ñun ñi nga xam si ni ay tuttànk lañ tolloog mu ay jamono yenn saa yi danañ am yitte yoo xam ne maak sëriñ Ahmadou bu ñu fi newut dañ koy ne ko sëriñ Mourou mu ne Mbàkke ñu ne ko yitte sàngam dem ak dox ñu ko dëkk ba ndax ñun dañ fa waroon a taxaw te taxawul fi bu ñu fa génnee man nga ñu fee wutu ñoom it dañu am ay yitte wax ñu ko ñu ñuy taxawal leen fi kon yaakaar naa ne mbokk gi gën a rafet dana tax maanaam taalibe yi seen xel gën a dal li fi mag ñi bàyyi woon daal ñun ñi nga xam si ni ñoo fi nekk di ko dund nañu dimbali nañ gën a góorgóorlu dimbali mag ñi ngir sàmm ko suñ kemtulaay kàttan mu dañ a booy mag ñi moom lii leen waroon lépp def nañ ko kon ñag ñun ñu fi bàyyi ñu ngi fas yéenee jokk mbokk gi ci mboolem koo xam ne si rek yaa ngi dégg suñu kàddu wala yaa ngi ñuy xam mbokk gi ñu ngi ko jokkaat yow ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal leen ko defal ko mboolem jullit barke Cheikhul Khadim ñu ngi jégalu bu baax a baax kàddu yi dafa mel ne loolu la ñuy doxoon ci waxtu imaam jigéen na ñu ngi jégalu bu baax a baax jëmm ji nga xam ne si mooy Sëriñ Kosso ak mboolem kum bokkal Sëriñ Awa Balla wala mboolem kum bokkal islam bi te way dawli yi ñoom ñëpp yàlla na suñu borom yokk ci ñoom yërmande suñu borom yeesal seen yërmande ci ñoom ñi ñu fi bàyyi seen ginnaaw suñu borom taxawu leen bañ àggale yéene kilifa yi àggale yéene wajur yi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam alhamdulillahi alma'mudi fi ardihi wa samaihi المذكور فيهما بالجم من نحمائه وصلى وسلم على خير مبعوث لنصر الحق وطي الباطل سيدنا محمد وابل الغير الهاتل وعلى آله وصحبه الذين سيروا جيد الشرك سرعاتل الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتقدتم وصلة لربكم وردائه توحيده وإدامة شكره وصنائه وصيانة ودائه وإقامة شرائعه في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المحمودات على وفق سنة شارعها المرضية في كل بكرة وكل عشية واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وإياكم ومبارسة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناحيه أو باستخفاف بأوامره في الأوان أو بمخابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر وفي الحديث لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم وفقنا الله وإياكم لطاعته وأتم تقصيرنا بعفوه وعلمه وبقبول حسن تقبل الله منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه آمين ginnaaw bi ñu sante yàlla moom mi nga xam ne mooy aji xéewale ji mooy aji wéet ji ci amal dara mu am
mi nga xam ne isaa xada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun moom mi nga xam ne mooy dolli ñooñ gëm moo leen di dolli ak gëm gu mu ci ak dolle waaye gëm googee mu def ci ay bànqaas yoo xam ne mooy doon ay xéewal yoo xam ne du dog ba mukk kenn mënu koo lim suñ boroom nee na li ma leen di xéewalal bu ngeen ko doon jéem a lim mënu leen koo lim wa in ta'uddu nihmatallahi la tuhsuha la gën a kawe ci li ñuy amee ci ngëm googi ak bànqaas yooyu mooy ak texe goo xam ne da ngay sax te biir aljanna ak di gis jëmmi suñu boroom mi nga xam ne mooy boroom jaam salaatu wasalaam yàlla nekk ci nga xam ne mooy ngën ji aji woote nga xam ne woote na jëmi ci ak texe mooy sunu sang mooy Muhammad moom mi nga xam ne képp koo xam ne topp na ko rek dana texe waaye képp koo xam ne woote na ak moom ngir ak ndëngte dana alko suñ boroom nee na ma yutihi rasula faqad ata Allah képp koo xam ne topp nga yonent bi topp nga yàlla ay ñooñam ak i saxaabaam ñoo ñi nga xam ne ñoo leeral yoonu l'islam mooy yoon wi rek ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci seen ginnaaw ci ñi nga xam ne yàlla defal na leen tawfeex ñu nangu leen topp ginnaaw loolu yéen jaam yàlla yi wuyu leen woote yàlla bu sell bii ci ak tuub dellu ci seen boroom tuub gu sell suñ boroom nee na yéen ñëpp tuub leen jëm ci moom ndax ngeen texe ndax suñ boroom day dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy sax ci ak tuub dafa bëgg ñi nga xam ne dañoo bëgg ak laab nekk ci seen xol waaye mu ne na ngeen muñ ci di taxawal farata yi nga xam ne moom la suñu boroom gaali ci seen kaw faaw mu doon ay coono waaye ngeen muñ ko jàppe ko ndigaleel seen boroom te muñ coono yi cay am ndax moom da leen a woo jëm ca péyam ba ngir mu teral leen waaye ne na ngeen di wattandiku di sànk farata yooyu mu gaali ci seen kaw na ngeen moytu di ko sànk ndax ak sànkam day indi ak mettit lu lool ci ñi nga xam ne ñoo ko sànk waaye nee na képp koo xam ne taxawal na farata yooyu mu gàlle ci kawam te jaare ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama si boroom dana ko musal ci sawaroo jahannam waaye dana ko wàcceel ngërëm ca aljannatu naim ndax suñu boroom nee na ngërëmal yàlla mooy li gën a màgg te loole mooy texe gu màgg ay mu ne rawatina julli yi nga xam ne ci la leen di woo nga xam ne moom mooy li gën a màgg bu àndeek ay mbokkam mooy li ci gën a màgg la ay mbokkam mooy julli ginnaaw bu gëm yàlla jàlle moo ci gën a màgg la ay mbokkam mooy joxe asakaak aj màkka ci ku ko man mooy yu ci topp ndax nee na maqaamam julli moom yi ci jaamu yàlla yi dafa mel nekke bopp ci cër yi nga xam ne moo nekk ci sa jëm bopp daa nekk mooy ndey cër yëpp moo tax ma ne kon na ngeen di sellal seen xol na ngeen ko féexalal seen borom ndax moom mooy bérébu xoolukaayu suñ borom nit ki nu man di mel suñ borom la muy xool ci moom rek mooy la nekk ci ab xolam waaye nee na ngeen di sellal seen xol tey laabal seeni yére ak seeni yaram bu ngeen ko defee day da ngeen texe ci ak nangul suñ borom ak jigéen suñ borom ndax suñ borom moo ne julli day teree def lu ñaaw ak lépp lu bon waxaan ne tudd yàlla mooy li gën a màgg dikk na ci hadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeral ne lislaam day dañ ko tabax ci kaw juróomi ponk ba ci njëkk mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni ak di taxawal julli juróom ak di joxe asaka su la waree ak aj màkka su fekkee ne man gaa nga fa ak woor weeru ramadan su fekkee ne fekkee nga ko te man ko ginnaaw loolu mu ñaanal ñu jéggalu suñu borom ñun ak mboolem julli ñëpp mu dellu santaat yàlla moom mi nga xam ne mooy ki ñuy sant ci suufam si ak ci asamaanam yi moom mi nga xam ne moom la ñuy sant ci ñaar yooyu ci mbooleem xéewal yu bare bari yi nga xam ne amal na ko ca waaye mu waxaan ne salaatu wasalaam yàlla nekk ci ngën gi aji yónnee ji ngën gi aji woote ji moom mi nga xam ne mooy te saara diine tey taxañ caaxaan sànni ko fële mu waxaan ne muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy waamew yiw wu aji dot mu waxaan ne salaatu wasalaam yàlla nekk ci ay ñiñam ak i saxaabaam ñoom ña nga xam ne dañoo
mujjal maanaam doquk bokkaale dafa mel ne dañ koo dog ba gisatu ko fi ñoom saxaaba yooyee nee na ñoom ñoo ña nga xam ne jox nañu diine xaqam ci lu dul benn nigal ba mu ko laaje ginnaaw loolu mu ne ngën gi waxtaan mooy téereb yàlla bi ngën gi njub mooy njubuk muhammad sallallahu alayhi wa sallam li yées ci mbir yi nag nee na mooy yu ñu sos yées ci mbir yi nag nee na mooy yu ñu sos te lépp lu ñu sos biddaa la te bépp biddaa day sànke te lépp luy sànke moom sawar wal iyaasu billah mu waxaa ne xam leen yéen jaamu yàlla yi li gën ci li ngeen di jotli ko ci seen boroom ngir am ngërëmam mooy wéetal ko ak saxal di ko sant ak di ko tagg ak ñoŋal diineem ji ak taxawal sariyaam ji ci waxtu yi nga xam ne moom la ñu xam ak melo yi nga xam ne moom la ñu miin te dëppale ko sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu gërëm ci bépp suba ak ci bépp ngoon mu waxaa ne na ngeen jàppandu ci buumug yàlla gi yéen ñëpp te bañ a teqalikoo ak moom daal di waxaa ne na ngeen moytu léwatoog yàlla mi nga xam ne mooy kenn mooy notaag kon bi léwatoog moom ci di ko mooy wala ngay sotoxlu di tàbbi ci ay tereem wala ngay woyefal ay ndigalam ci wàllu wu nekk wala sax ñenn ci yéen di jàkkaarloog ñenn ñi ci kaw ak tooñaange wala ak mbewte moo xam ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen bu leen topp jéegooy saytaane ndax képp koo xam ne topp na jéegooy saytaane dina ko digal aw ñaawteef ak lu bon dikk na ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne nit ki ak ngëmam du mat mukk lu dul ne dafa bëggal mbokkum julitam li mu bëggal boppam rawahul buxaari wa muslim yàlla na yàlla yërëm ñi nga xam ne dañoo marqué seeni jamono nekke tey jii ñuy fàttaliku Cheikh Modou Awa Balla ak mboolem njabootam gépp ba ci kilifa gi nga xam ne moo nekkoon fii ñu koy ñaanal ngërëmal suñu boroom ak mboolem ak njabootu suñu Modou Awa Balla ñi jiitu ñëpp wafaxana allahu wa iyaakum yàlla nañu yàlla dëppaleeg ak toppam te mu mottalil ñu suñuy gàttañ lu ci ak njéggalam ak lewetam te mu defal ñu ak nangu gu rafet yàlla nañu yàlla nangul te nangul leen ak julli ñëpp asalaamaaleykum bismillahi rahmaani rahim Touba Point boo liggéey da ngay bind Touba Point nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal